arrêté wu ministre de l'intérieur sur port masque fi mu nekk yi war nañu fexe ba sénégalais buy dox nekk ci mbooloo da nga koy takk nekk ci lieu public yaakaar naa ne arrêté bi leer nañ ci dellu ci waat. jëwriñ yi ci mel ni transport ki ñu dénk biir réew mi wàllu commerce ak wàllu wér-gu-yaram dañu ñu boole seen doole rek ngir fexe ba li nga xam te ni moom la tubaab di duppee deuxième vague de contamination di am ci réew mi. accentuer li ñuy wax wàññi totalement lépp loo xamante ne regroupement la loolu tam dañ ciy taxaw ak yeneen mesures yoo xamante ne mën nañ ko jël lënkaloo si ak ñi xamante ne ñoom ñoo yor yenn secteurs yi comme éducation nationale. comme enseignement supérieur comme commerce. waaye Abdoulaye Diouf Sarr yokk ci ni dàq ñu benn yoon utiliser yenn ci méthodes yi yu ci mel ni couvre-feu bu nekkee yëf yi rek arrêté wul di yokku. santé sénégalais yi sécurité sanitaire réew mi bu jaree ñu yàgg couvre-feu danañu fa yegg mais fi mu nekk nii loolu ñaanuñu ko. Covid-19 bi mu ngi wéy kon di yokku fan yi ñu génn ci Sénégal firnde gi moo di cas positif yi ñu am yokku na tey ji rek jàppaleen ni am na ñeent fukki cas ak ñeent yoo xamante ne ay positif lañu juróom-ñaar nekk ci réanimation loolee rek nag di tiital askan wi. voilà dañuy wax ci fédération sénégalaise bi nga xamee ni moom moo ëmb nit ñi nga xamee ni dañoo yori laago ñoom daal ñu ngi naqarlu carte d'égalité des chances yi nee nañu ni ñu koy séddale yéex na trop te néew na loolu yeneen ci ay jafe-jafe yu ñu soulevé tamit bokk na ci accès à l'éducation formation bi tamit demeewul noonu ñu teewlu ci reportage Maymouna Ndiaye ak Diafara Ba. juróomi at biñ ko tàmbalee di séddale waaye laago yi carte yi nga xam ni ñoom lañ leen jagleel fi mu toll nii nee nañ ci séddale bi dafa am yéex-yéex. 2015 le président de la république lancé woon carte bi ba 2020 am na juróomi at mais ci juróomi at yi 61 143 cartes la ñu defar te war nañ ko jox lu mat 3 millions de personnes ñu wax ne bu fekkee rythme boobu lañ koy defaree dinañ toog ay centaine d'années te duñu matal handicapé yi. léegi nag nañu fexe ba ñu changer rythme bi ni ñu koy joxee moo tax ñun fédération en tant que force de proposition ñu proposer ne nañu jël carte bi ériger ko def ko programme national de la carte mu am benn autonomie ñu jox ko ay moyens logistiques financiers techniques et humains ba fépp fu handicapé nekk ci réew mi ñu mën a dem fekk la foofu enrôler la. ba tey Yann Mafal ak i ñoñam bëggoon nañu li ñu diggee woon ñu def ko bokk na ci ñeenti poñ. benn bi moo doon li jëm ci wàllu santé ak appareillage benn bi moo jëmoon ci njàng mi benn bi moo jëmoon ci wàllu emploi beneen bi moo jëmoon aussi ci cadre de vie bi ni ñu koy aménager ñu ne kat bu ñu defee loi def ci ay mécanisme bu ñu doxalee mécanisme yooyu dina tax jafe-jafe yooyu handicapé yi mën leen a jéggi. nguuru Sénégal d'accord na ni dañoo lajj wante it ñi ngi dalal xel yi naan ñii dinañ leen gën a toppatoo. carte yooyu nag mi ngi fii naam xëy na doyul mais dinañ ko gën a yokk ba nga xam ni ñiy dund ak handicap dinañu gën a gis seen bopp non seulement dinañ ko gën a yokk mais encore dinañu def ba nga xam ni carte yi mu am njëriñ ku ko am foo mënti dem ñu xam ni am nga carte bi ñu jox la service bi nga xam ni moom nga yelloo. laata conseil ministériel boobu ñu koy amal ñii nga xam ni ñooy way laago yi bëgg nañu ñu gën leen a jox seen cër bu ko defee seen xel mën a dal. day wax ci jaraaf de Dakar ñoom nag amoon ay jafe-jafe ngir rallier fële Nigéria ci joŋante bi nga xam ne ni ña ngi koy amal ak Kano Pillars ci match retour premier tour préliminaire Coupe CAF waaye entraîneur bi di Malick Daf gis ni daal loolu dinañu fexe ba teg ko fële concentré wu uniquement ci qualification bi ñu fàttali ni ci match aller bi jaraaf moo gagné woon 3-1 ñu teewlu ko moom Malick Daf ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Ahmadou Ba. après que gënoon mooy ñu teel dem parce que loolu lañu bëggoon dem nañu dem aéroport yàlla def mu am gàllankoor demuñu mais c'est vrai que 24 heures nga dem gënul mais nag waruñu jël loolu def ko suñu xel trop parce que loolu ba fi ñuy sonal li am solo daal mooy feebar moo fi nekk feebar bi dafa lëw ba àdduna lëmbe fépp muy problème bi am ci àdduna dañuy adapté wu loolu ñun ñu jéem a dugal ci xel yi xale yi seen xel ci leneen xam ne 24 heures la amul problème nañ dem ñu concentré wu ñu dem def l'essentiel mooy de la qualification et je pense que loolu dinañ ko travailler seen bopp wax ak ñoom conscientiser leen tranquillement incha allah dañuy dem pour jéem a dugali bii parce que boo demee
demee dëkku jàmbur di ko xaar bu yàggee da lay sonal te bu yàggee arbitre sax mën na ci dugg fort ci je pense que dem jéem a dugal but boo xam ne peut-être moo lay qualifié loolu parce que boo teel a dugal waa ji di nga ko indil problème su boobaa dina déjouer dina affolé dina génn ubbi la espace te su boobaa dina yomb si ñun mais dem toog di xaar bàyyi ko initiative jeu bi toog di xaar bàyyi ko jeu bi loolu c'est la mort je pense que loolu du suñu xalaat du suñu xel te yaakaaruñu loolu la ñuy def nañ dem jéem a jouer jéem a dugal pour que mu ngi dugalee nga xam ne vraiment adversaire bi dina génn et ça va être un match ouvert et puis loolu dinañ arrangé quoi. Actualité internationale ñu ànd ceeg Modou Fall ak premier ministre de transition bu Mali di xamal ni daal ay négociation am na ci seen diggante ak jihadistes yi. Mokhtar Wane lay wuyoo moom nag moo yëkkati kaddu yi ci jàkkaarloom ak taskati xibaar yu nasaraan yi xam te ni RFI ak France 24 ko doon laaj ci wàll wa nee na nag kon ñoom Mali fu mu ne nii doomam yëpp la soxla daanaka ba tax na rek dañoo yaatal ngir waxtaan ak ñi nga xam te ni ñoo fay fippu di jihadistes yi ngir nees la ñuy def rek ba Mali mën a ñoŋ ñu tegaat ko ci raay yu am solo ca Centrafrique jeex na kon coow la amoon ca Bangui ci diggante cour constitutionnel bi ak candidat bi nga xamante ni moo di François Bozizé cour constitutionnel bi daal di génnee ndogal ni Bozizé moom lay du bokk ci élection yi nga xamante ni jàpp nañ ko ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre moom na fa ka fa nekkoon njiitu réew rek article 103 bu code électoral bee ko dindi ndaxte la article bi wax bokk na ci li tubaab di woowee bonne moralité maanaam koo xamante ni war nañ ko mën a wóolu ñu wax ci wàllu ñax gi ñuy yëkkati temps yëpp mu di waxu Covid 19 di ñax gëjëm foofu lay kon ca France moom nee nañu kenn du fay dara ngir am gilee ñax dana door nag janvier ci ñi nga xamante ni ñoo di senior yi waaye février itam ci doomu aadama yi nga xamante ni foofee ca France jàpp nañ ni kon seen wér-gu-yaram dafa sooxe ak li nga xamante ni rek seen at itam gën naa avancé loolee ki nga xam ne kon moo di Jean Castex moom mi nga xamante ni rek kon dégg ngeen ko ci nasaraan kàddu yom ca yëkkati ca Israël jàpp leen ni ñetti téeméeri yewut di juif kon yu Éthiopie yi alxamis gi ñoom nag daal dinañu dem foofe ca Israël ñu def leen ci roppalaan mu nekk roppalaan gu njëkk ga wàcc foofu la nga xam te ni gouvernement bu Israël moo teg li ni mel ngir indi li nga xam te ni toll nañ ci ñaari junni juif yu Éthiopie yi ñoom nag lañ ca nam rek moo di fexe ba indi kon képp kuy juif foofe ca Israël aar leen avion bi nag kon teeru nañ ko war a teere ci aéroport bu Tel Aviv Israël ba tey gouvernement bi daal dinay xam ne ni kon nag li nga xamante ni rek moo di dànkaafu jëm ca ñoom mu ngay bari gannaaw bi nga xamante ni rek kon faat nañu kii nekkoon nit ko am solo ca Iran maanaam ci li nga xamante ni moo di wàllu nucléaire moom nag waa Israël ni seen service secret ñoo xam ne li nu mel ba tax na rek kon mboolem doomu Israël daañu leen aar ñu jeexale Iran médecin bi di docteur bi nga xamante ni waroon nañ ko faat nag moom mu nekk irano-suédois di wuyoo ci turu Ahmad Reza Jalali dàqani nañ ko ñu ngi ko jàpp kon ci atum 2016 lañ ko tegoon loxo ca Téhéran daal di koy daan kon benn atub kaso laata ñu naan dañ koy faat maanaam peine de mort ngir nag moom da doon yëddu tubaab naan espionnage loolee rek nag kon ci fan yu mujj yi lañ ko may nag li nga xam te ne ma daf sursi nga xam le moo di soxnaam soxna si xam le ni kon moom borom këram fu mu ne nii ñu waroon ko faat kon ci fan yi pousse nañ ko ak yeneen yi nga xam te ne ay kuréel lañu yi dox ak yelleef leeral li dañ ci ànd ak Habib Faye. irano-suédois bi di Ahmad Reza Jalali moom dañu ko jàppoon ci atum 2016 fële ci diwaanu Téhéran làkkoon ko jant bi ci atum 2017 moom sax peine de mort lañu ko tegoon gannaaw ba nga xamante ni mi ngi doon yëddu ñenn ñi nga xamante ni lu jaar yoon la waraloon na itam moom ci boppam it dañ ko waroon sax exécuté waaye mu mel ni bileeg mbir ab sursis la mujjee am ndax bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di soxnaam ak i organisation yu bëri yoo xamante ne ak yelleefu doomu aadama moo leen tax a jóg ñoo ngi doon saytu ay mbiram waaye soxnaam si di Vida Mehrania moom ci boppam it gis ne boobu leeg transfert sax mujjuta am lii li ko waral rek bu ñu sukkandikoo ba léegi ci moom nee na mbirik politique lalu na ci ca Iran waaye ba léegi itam mu ne xel mën na dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo dégg njaboot gi waaye moom moomee di soxnaam ba léegi itam xelam mënatul dal ndax lii teewut jëkkëram boo oytuwul du sax mën a génn ci jafe-jafe ya mu nekk Ahmad Reza Jalali moom ci boppam it nga xam ne liggéey na ca Institut Karolinska nekk benn faculté médecine fële ca diwaanu Stockholm nekk ca Suède moom ci boppam it dañu ko mujjee woon sax làkk li nga xam ne moo di jant bi gannaaw ba nga xamante ne tukki nemmeeku la amuloon fële ca diwaanu Iran ca atum 2016 ca weeru avril la woon moom moomee ñu ngi koy tuumaal sax ne dafa mujjee jox ña nga xam ne ñoo di waa Mossad yenn ci ay renseignements yi nga xam ne ñeel na ñii di waa Israël
ay xibaar ya nga xamante ne ñaar ci ay responsable yoo xam ne ñoom ñoo yor programme nucléaire bu iranien gi yoo xam ne tax na sax ñu faat diggante 2010 ak 2012 ñenn ci ñoom loolee itam waral na gannaaw ba ñu ko jugé ñu condamné ko à mort ca novembre ca boobu lekk at ministre bu jigéen bi nga xam ne it moom moo yor wàllu bitim réew ca diwaanu Suède di Ann Linde moom ci boppam it la mu ñaanoon sax waa Iran moo di ñu dakkal lañ ko waroon faagaagal gannaaw ba nga xamante nit wéccante nag xalaat homologom bu Iran bi di Mohammad Javad Zarif Téhéran ci boppam it ñoom la ñu bëgg ca daar rek moo di ñu gën ko tëye waaye ba léegi la ñuy gën a ñaawlu rek moo di wàllum ingérence ci ñi nga xam ne ñoo di waa Stockholm. Habib Faye jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ñu yemale fii li nga xam ne moo di xibaar yi biti réew yi. jërëjëf Modou Fall Faty moo fi gënoon a fës ci xibaar. jërëjëf xibaar yi leer na am na solo Modou Fall ñu dig la daje lundi incha allah ak Astou Mbène. incha allah bu neexee yàlla. yow ñu jox la daje altine beneen. ci kàttanu yàlla dans une semaine incha allah ou dans 10 jours Modou Fall bon week-end. bon week-end voilà soxla nga repos Souleymane yegsi na Souleymane nuyu naa la. soxna Faty maa ngi lay fay bu baax di nuyu Cheikh Tidiane Modou ak Chérif di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi. très bien Souleymane ni mu koy defee aljuma bu jot ci jàngat bi léegi lañ ciy dugg suñu gan itam may fàttali ne Bada Gassama yegsi na moo yore kàddu kuréelu boulanger maanaam defarkatu mburu ak lamu lambool ci réew mi léegi ñu dem ci jàngat bi.